asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan bu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. tey nag ñu bëggoon a ñëw ak yéen ci waxtaane sunu nekkin ci kaw suuf. dégg naa wolof di wax naan booy dox ba xamatoo foo jëm da ngay dellu fi nga jóge, waaye xamatoo foo jëm mooy kon xamatoo fi nga jóge. la nga war a def kay mooy ne tekk taxaw xoolaat sa bopp, loolu tubaab di wax réorienté, xool jubluwaay yi dana la may nga mën a xam fi nga jóge fan la. ñun nag yaakaar naa ne àgg nañu wala soreetu ñu njambaxtal la, mooy fa nga xam ne daal nag jaaduwul ci nit di fa àgg. loolu nag lim ñu jural yaakaar naa ne ñu ngi ciy teg suñu bët, ndax nag jaadu na ci ñu jàpp ni lii nga xam ne moom la ñuy jànkonteel ci ay jafe-jafe weesuwul sànjey suñu borom. ku gëmul yàlla it nag war a gëm ne jëf moom day dellu si ci borom. loolu tubaab di wax karma, mooy bant boo xam ni bii danga koo xàcci woon mu dellu siwaat ci yow, jëf joo xam ni ji danga koo jëfoon mu dellu si ci yow. la waykat ba di wax naan baaxuwaay boppam bonuwaay boppam. la ca gën a tiitle nag mooy soo guddee fan xam ca dara. bon balaa am wàññent ci yow danga cay nekk ba naagu. baaxit balay dëgg-dëgg feeñal njëriñam danga cay yàgg ba ñépp xam la ca. kon bokk yi, la suñu borom di wax ci alquran naan zahara al fasaadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaasi li yuziqahum ba'da allazi amilu laallahum yarji'un. nee na ñaawteef, yàqu-yàqu, bon fés na ba ne péng ci kaw suuf. loolu lu ko sabab? jëf yi nga xam ni doom yu aadama yi ñoo ko fàggoo. loolu nag suñu boroom da cay jublu won leen as lëf ca la ñuy dund lan la jural seen dund ga, maanaam jëf ju bon ja. yàlla dana leen won résultat yi jëf ju bon ja. lañ ci jublu nag mooy ñu deltu ginnaaw, ñu tuub, ñu toroxlu, ñu bàyyi jëf yooyu nga xam ne moom lañ doon jëf. su ko defee ñu deltu ginnaaw. jëf yooyu yan la? bokkaale, soxor ak kook caay-caay. bokkaale bi ci léppi suñu dund danga ko ciy gis, ci léppi suñu dund, ci léppi suñu dund. dañuy bokkaale suñu boroom, dañuy petaaw, dañuy tëni, dañuy firi ay gént ci fen, dañuy njibarante, dañuy liggéeyante, dañuy takkante. kenn ku ci nekk yaa ngi seet ay pexey suuf yoo mën a def pour lor sa moroom. ci lan? bëgg koo raw rekk. gémmiñ yi nag dara rëyeetu ci moom. lu neex waay wax, lu neex waay génne ci sa gémmiñ. li xew nag ci wàllu ñàkkal fayda loo xam ne lii mooy image yu l'islam, lu mel na alquran, lu mel na jàkka, yooyu nit ñi pasaree nañ ko, gasaree nañ ko ba amatul valeur. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom waxaaleetuma ko. moom lu ne lay dégg, lu ne lay dégg, lu ne lañ koy teg cib deram. nit ñi di fi génnee wax yu rëy yoo xam ne yi munoo xam fan la jëm. xam nga ñiy wax naan tasawuf mais ñi boole seen bopp ci tasawuf ñoo fi waxi musiba. bët ki démb rek dégg naa ci koo xam ne kii nettali ne sëñ Mbàkke Buso jiite ne Alaaji Malik
waxtu yi tisbaar ak tàkkusaan biral ko. lii am na ku ko génnee ci gémmiñam bërki démb gi ngi tuuma ju rëy nga teg ko ci deru gor. nga seen nag rajo yeeg télévision yi nag ak réseaux sociaux yi ay nit ñoo xam ne ñi seen xëy ak seen gontu weesuwul ndax nit ñi ci ay caaxaan. feebar bu ne laay faj, damay faji rab, damay faji dëmm, damay dàq ay kifin, damay rendi dëmm yi, jinne yi, lu ne ngay gis. loolu lépp ci suñu dund la bokk. loolu ci li ñuy jural musiba ku ko ci génnee xamoo li xew. soxorante bi nag, rayante bés bu ne nit ñi jam, ña ngay bojj, ña ngay fëkk alalu jàmbur, ñi ngi dajji kër yi, ñi ngi dajji boutique yi, ñi ngi violé jigéen ñi. yii yépp ñuy indi rek bés boo xëyee suba baat boobu ngay dégg ci réseaux sociaux yi, moom ngay gis ci télévision yi, moom ngay gis ci këfin bi. xale yi respecté tuñu mag ñi, xale yi respecté tuñu mag ñi. xale amul lu mu jomba wax mag léegi. boo duggee ci kaar sax mag taxaw gune toog, loolu moo am. yërmande ji nga xam ne moom la xale daan yërëm mag waggar ko amatul. lépp lu laal ci diine ji nag moom salfaañe. amatuñu yërmande ci jërim, amatuñu yërmande ku néew doole. la ca gën a ci garaaw, alal ji nga xam ne ñoom ñooñu ca yelloon, ab jërim wala ab faqiir wala ab miskin, nga waroon ko jël jox leen ko, léegi dañ koy fowee. nga xam ni law ñooñu ñooy toog di seetaan ci seen télévision, xëy na ndeysaan bu ñu ñett ba jënd ko, amuñu pexe xëy na ndax seenu Sénégal a fi ne, ñu seen ay nit di baatare. ki fanaanoowul lu mu reere, ay doomam fanaanoowuñu lu ñu reere, ngay jël alal di ko pasare ci façon boobu. tooñ bi nag moom na tulleeg màlle. tooñ gi na tulleeg màlle. caay-caay goo xam ne gii gu landi. respecté wuloo sa ndey, respecté wuloo say dëkkandoo. fu ñu la fekk yaa ngi tapage, nga gis mbedd mi xale yi nekk ci futteeku, def yaramu neen, génne seeni ween, génne seeni jumbax. nga gis, xoolal ma loolu ñuy wax xaw ma TikTok, man de yàlla xam na ne benn wala ñaari yoon laa ci ma sa dugg xëy na, mais da nga yéemu. da nga yéemu. te lii lépp ñu àgg ba ci nag dara dérangé tu ci nit ñi. xam nga bu ñu kaawu Sonko bii ñuy wax, xale bii ni mu def boppam, rey boppam ba mu dee. ci lan? loo xam ne lii yow dara amu ci. ndax nag liñ ci sukkandiku bu fa demee itamit la ñu wax moom kenn mënu ko indil preuve. kenn mënu ko indil preuve ndax déjà ñoom seeni argument dëgërul. ay nit def fii bërki démb ci télévision ñu naan cagay dañuy wax ne ñoom corona bi laal na leen, mënatuñoo liggéey. mais seetal boobu niveau buñ fa àggee ci ñaawteef. boobu niveau buñ fa àggee ci ñaawteef. nit ñi rusatuñu sol lu bon. xale lu góor yi dañuy sol tubéy wàccee ba ci suuf. jigéen ñi moo yéesati. nga seen nit àgg ci ndof sol ay yére yu xottiku, yow yaa ko xottil sa bopp. bu njëkk nga daan xotti di gaar, léegi nga dem jël sa pusoog sa ciseau di xotti yére avant nga koy sol. bu melee noonu, bu mbir yi àggee foofu, la suñu borom di def mooy loolu mu wax li yuziqahum ba'da allazi amilu. da leen di mosal as mbugal, wala nuziqannahum min al azabil adna duna al azabil akbari laallahum yarji'un. danaa leen mbugal mu ndaw ngir ñu deltu ginnaaw balay wees. mooy lii nga xam ne moom la ñuy jànkonteel ci ay xeeti mbas, ay xeeti catastrophe. ngay dégg ñu naan mbas wal maa nga fee, nga naan ba ak néeg ba daanu na fee, immeuble ba daanu na fële. dégg nga dégg feebar boo xam ne bii kenn xamul, lii fii diabète léegi, li fii tension léegi, AVC yi. nga seen xeeti feebar yoo xam ne mag ñi kenn xamu ko ci woon. ñuy dund penaar, waxuma la nag ay problème économique, xiif beeg mar beeg ràgg gi, feebar te mënoo faju. yooyu la ñuy dund te kenn mësu ko xam ci suñu réew mi. nga xam ne nit ñi njàqare la ñuy dund guddeeg bëccëg. léeg-léeg da ngay gis ay façon tabax yoo xam ne dañuy barikadewu. kër goo xam ne gii wala ayaasu billah, bu fa lakk amoon ñëpp ca biir la ñuy des. ndax nañ ko defee te bëgg mucc rek, ragal sàcc, ragal fa agresseur, ragal lii ragal. ñu ne déete waaye nag yàlla indil la nag njiit yoo xam ni duñu am ci yow benn xeeti yërmande. duñu am ci yow benn xeeti yërmande.
xoolal milliard ni mu baree nga xam ne nit bu xasee ba am benn milliard rek dundam ci daanaka xaw na ko assuré. benn milliard bu la lew boo ko amee rek assuré nga sa dund sa giiru dund yow xiif ak mar ak ràgg moom war naa mën a jeex ci sa jafe-jafe 1000 millions nga yore ko nga xam ni yow boo ko doon dunde ci dundu nit ko normal lekk rek ak naan sa dund du ci jeex nga gis ñoo xam ne ñi ay milliards la ñu wax ne moom la ñu jël ci suñu ndodd ak suñu ñaq loolu lépp ci mbugalu suñu borom yi la bokk te yàlla boo àggee foofu nag yow ab jullit yow boo àggee foofu yow sa digganteeg moom yow jaam bi ci wàllu tooñ ak jalgati tuuboo ragaloo naqarluwuloo sa jëf jooju jàpp ne sax yaa ngi ci njub suñu borom da lay boole ak ñu mel noonu ñu lay mbaañaxe guddi ak bëccëg ngay ñaan te ñaan ga du nangu bu ko defee nag bokk yi nañ deltu ginnaaw balay wees nañu deltu ginnaaw nañu tuub nañu génnit ci nax yi nga xam ni moom la doomu aadama yi jàpp seeni moroom di leen ko nax yeewu jot na ci anam bépp nag yeewu ci sa digganteeg sa borom yeewu ci sa digganteeg sa bopp yeewu sa diggante ak mbindeef yi loolu jot na sëkk bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii incha allah ba beneen yoon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu